am ñaar fukki at bu dee ko góor la nga soog koy libéré mu dem day ñun kañ la ñuy libéré xale di setaan setaan yu njëkk yi nga koy libéré kon xale boobu bu fekkee ni jaaroog moom fi nga war a jaar ba ëllëgal si biir nga bëgg mu teral la nga bëgg mu respecté la nga bëgg mu jox la xorma te joxoo ko woon benn cër ci cër yooyu dara du ci sotti bi ci des mooy bi ñu tax a jóg mooy xàqu dëkkandoo bi ci des mooy xàqu liggéey liggéey dafa am xàq métier dafa am xàq Seydina Mouhamad nee na métier bu ko borom mënal na mu ko war a mënee du mën a jëfee liggéey ba na mu war a jëfee liggéey jullit bi itam dafa am xàq il faut que mu joxe ko citoyen boo gisit te du jullit te nekk leneen da ngeen bokk réew mi da ko war a jox xàq bi ngeen seq réew mi da nga ko war a jox xàq bi ngeen seq bala ngay laaj sa waru gar di ko laaj réew mi joxal réew mi sa devoir di ko war a jox ko pare soo koy laaj sa waru gar ndax réew mi kat joxoon na la mu am sa digganteeg moom fi nga juddoo li nga judd li nga teralee fi la nekk fii lañ la laaxale fii lañ la ceebare fii lañ la rendee xar fii lañ la tuddee fii lañ la ñaanale fii nga jàngee fii nga dem ba tekki kon réew mi war na ko delloo loolu nga xam ni joxoon na la ko ca nga ba nu mënagul dara li ñuy wax nite it nite dañ koy sàq jox ko xàq lépp lu am lépp lu am bakkan wala luy noyyi lu nekk am na xàq ba ci lu noyyiwul sax am na xàq moo tax ki ko mën a joxe dëgg-dëgg mooy jullit bi yàlla tuddee jullit bokkul ak jullit bi nit ñi tuddee jullit nit ñi kuy dem jàkka ja te bari fa tànk lool rek jullit bi donte ne sa jëf wuute nag la ngay defi jàkka jullit nga ci ñoom yooyu yëpp sunu borom subhanahu wa taala laaj ko bi ci gën a doy waar mooy xàqu bokk nga xam ni da ngeen a bokk askan wala ngeen da ngeen a bokk meen wala ngeen bokk geño bàyyi lay jiital ndey maam ju góor ju jigéen say frère say jigéen say bàjjan say bàyyitax say doom sa doomu jigéen yi yëpp kenn lenn lu ci nekk yàlla daf ko tëral nga war ko jox xàq moo tax yàlla ni mbokkat man maa ko bind xot jël ci sama tudde jox ko ku ko dog ma dog la ku ko continue ma continue ku ko jox ma jox la waaye ku ko dog it ma dog la moo tax jullit piir bi nga xamee ni xam na xàq yi nga xam ni war na ko kooku rek moo mën a jooxee xàq yooyu de ci wàllu jàmm yàlla ak lépp du bàyyi dara raw ko lépp lay def xàq yàlla nag dama ameel papa Diop xàq muy Pape Youssouph bii toog papa ameel ma xàq ak bi nga xam ni ameel naa ko Pape Diop mii yàlla moo ko ko jox bi ma amee it yàlla ma ko jox bu ma joxul Pape Diop xàqam boobu kan laa tooñ yàlla laa tooñ kon tooñuma Pape Diop kon sama digganteeg yàlla naa ko sàmm Pape Diop it bu ma joxul xàq boobu kan la tooñ yàlla kon ñun ñii fi toog yëpp kenn ku nekk amee nga sa mbokk ñaari àq yoo xam ni yàlla ko ko jox boo ko joxul ki ko seetal yàlla nga may waaye moom may loo bu mu ray boppam ak wax yàlla dana ko foqati ci ëllëg jox la moo tax yàlla nee na àq yi ngeen seq moom lay gën a rek le xàq bi ma seq ak yéen ndax man mën naa leen jéggal sama xàq waaye xàqu jaamoo du ma ko baale démb maa ngi koy nettali ci benn nit ku tëddoon tëdd ci dalu feebar dalu dee kon nekk ci sukuraat bu metti Seydina Mouhamad ñëw pour waa ji wax laa ilaha illa allah ngir génn àdduna bu toogee ba waxtu julli ak mbiram julli ji dellu si waat ba def ko ñetti fan sunu borom subhanahu wa taala yónni Jibril alayhi salatu wasalaam ni ey yonente bi xàq du sama xàq ne man dus naa la defoon ma jéggal ko du sa xàq yi defoon benn bii nga ci daj doo ko ci daj waaye xàq xàqu ndeyam la ñu nekkoon nañ seet yaay lan la ko waa ji def ba mu meroon te jéggalu ko te ñoom waa jaa ko continué di ko dundal waaye jéggaluwul yaay ji yaay ji jéggaluwu ko ko
nekk waa ji moom dafa jëloon benn bis rek soxnaam di xunoo ak yaayam, mu ñëw ni waay waay yaay kii nag doomu jaamu la nangam ak nangam. Loolu intervention boobu mu defoon moo ko andil tudd yàlla ci mujj bindam dëkko. Xamu dégg ngeen moo xam ne dafa fekk yaay ji ak soxnaam di wax, mu dox ci diggante bi waan ni yaay ji daal kii jàmbur la bu fi dikk doomu jàmbur la wax ak yaay ji. Intervention boobu mu defoon ci ànd ak soxnaam wàcc yaay ji moom la ko yàlla pinee ba sukuraat metti ci moom muntu la tudd laa ilaha illallah. Yonent bi dem di ko tinu pour mu wax laa ilaha illallah bala ruuxama dox munul fexe ba waa ji wax laa ilaha illallah. Sunu borom a ngay naan ku nag malakul mawti pour mu bañ a jël teere jëlul ko ruu waay. Jibril wàcc ni yàlla nee na Seydina Mouhamad bu doon xàqama moom mu jéggal ko ko, bu doon sa xàq yow mi fi laaj bi peer kon nga jéggal ko ko, waaye xàq ki nga ko yoreel waa juróom mu jigéen la ko yore. Ñu ne kon nañ seeti waay ya waa juróo bi ñu ñëwee di seet di seet ba laaj ko muy seet lan la ko doon di defoon te jéggalu ko ko, bi mu àgse ci mbir bi mu ne mënu ko ko jégal. Nit ñi lamb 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 la ko jégal mu ne déedéet yeneen bi ñu fekk ne yàkkat la mais lu man mais man bu yàkkamti dafa ni nañ indi matt ci gàttal rek ñu indi matt moom soxna si waaw lu matt ñu di def sama kër mu ne nañ ci teg waay ji lakk ko taal ko tekk waay ji ndax bu dee noppal mu ne sama doom xoola xoolu nañ ji mu na sama doom ñu ne ko jéggal ko mais bi ñu koy jéggal bi ñu wax laa ilaha illallah ruuxam di tàqali koofu moom di dem. Fu yonente bi toogee di jéggalu xàq boo xam ne bi xàq jaamu la jéggalu ko ko nga wóor bëgg jël sa sëriñ tekk ko pour mu jéggal la xàq jaamu boo xam ne. Moo tax yu xaasabu alayhi aksar mimma huwa lahu, yàlla xàq jaamu lay gën a regle xàqam il yettamiu fii xàqan xàqullahi fi taaati amrihi fiihi wa xàqul ibaadi almu'ta lahu, li la yàlla di def ko ci waa ji ak topp gi nga war a def topp yàlla ci ndigalul waa ci ndigalam. Yàlla nee na def ko ndigal la aaje moom xàq bi joxula ko ko, mooy nga yàlla ci ndigal mooy nga yàlla mooy nga waa ji ci ñàkk ko jox xàqam. Yooyu nag moo ñu gàllankoor ñun ñëpp kenn ku nekk yaa ngi toog ci yëfi jàmbur di ko dundee te naan dama ko nax dama ko gën a yeewu man naa ko gën a suuful ci yëfi jàmbur. Boo demee di nga fekk kon gën a suuful foofu. Kon kan la afu al xaqillahi xaalis, yàlla jéggal la moo gën a yomb ci moom mu jéggal la xàqu jàmbur. Moo tax ñu ne jëw yàlla du ko jéggale, ci nga ko def ci nga ko seqal rek la koy jéggal. Jëw yàlla du ko jéggale, ci nga ko seqal rek la koy jéggal. Bu ko defee nag ñu dugg si ci xàqul yàlla, mooy nga gëm ni jëm nga gëm yàlla ci jëmm ja ci melaw yi ci jëfam ak lépp loo xam ne nii digaloon na ko yonent yi. Gëm wóolu yonent yi, wóolu malaayika yi, wóolu alquran ji nga xam ne ñun dañ ko wàcc ginnaaw alquran ñun kenn doxalatu. Gëm nit Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ak Mouad daf ni ko Mouad bu dal alaxira na nga bëgg alaxira bëgg alaxira Abdoulaye bëgg alaxira ah boo ko bëggul léegi ba mu jot nooy def boo ko bëggul léegi ba mu jot nooy def ah ñu bañ la bëgg waaw moom mu bañ la bëgg si gaaw def nee na ku bëggul alaxira du la bëgg. Moo tax nee na daf ko ni loo bëggul doo ko waajal. Nee na nga bëgg te ñaan yàlla dem waaw. La ci Seydina Mouhamad bëgg wax la ci Seydina Mouhamad jublu dafa ni nit lu mu bëggul du ko waajal te loo xam ni boo ko waajalee mu dikk boo ko waajalul mu dikk ñu ci ne waajal ko pexe bu teree rek ñàkk koo waajal it teree rek bu defee rek nga rek kon préparé ko nii nga xam ni tey jii fii ñu toll ñi bëgg dem màkk ñëpp ngi toppatoo billet pour dem màkk ñi bëgg a dem feneen ñi bëgg a dem feneen kenn ku nekk yaa ngay di jëm ci boo demee tey ci bureau yi nga xam ni ci la ñuy di jëm passeport yeeg visa yi mu nga fees dell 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 bëgg faa dem a tax. Waaye ki bëgg a dem alaxira te du jaamu yàlla te du def lu baax bu demee alaxira lu mu fay am
ki am visa ba tukki ak ki amul visa ñu and dem airport bokku benn bon dem bu feulé kan ngeen di yaakaar bi mom lañ ci teyel ki amul visa ngir na wax manam ñu la salihan fa li bopam amul asa ci gawam kamir ni yalla moy dogal waaw moy acte waye yeen waxu ñu la ni ndago lu dem rek nga di ndago lu yalla la ta fekk ya ko sawam am na ño xamne dañuy top ben place rek ah yalla ko dogale di dedet yalla dafa am lu la sant sababu lu ci ba tele ko nga xamni dogal yalla dik waye sababu wo dara defo dara ba du ñew nga di dogal yalla ya ngay toñ yalla bokku na ci haqu borom bi subhanahu wa ta'ala nga def ko muy sa bour muy yalla do ko bolé keneen do li yalla ak diw fala tuti'u siwa do top ku dul yalla ko top yi na fekk yalla tax nga diko top waaw wala tuti' man afalla qalbuhu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furqan bu top mu ko ku demul ci man koy top lu jëm ci man bu bëgg it keneen ba mëggel gi ëpp mëggel gi nga ëpp man yàlla man sa mëggel ci nit bu mu la ëpp bu mu ëpp doole mukk ci mëggel gi ma bu ngeen war a bëgg man yàlla bu tàllal loxo kenn tàllal ma loxo man yàlla ma jox bu mu wéeru ci kenn bu sukkandiku ci kenn sukkandiku ci man wéeru ci man sa lépp sotti warja ila llahi fi kulli umuri wala tatruk suababihi in kunta fi kabali والله كيف تترك بابا موصدا ابدا وباب ربك مفتوح الى الابد وباب ربك مفتوح الى الابد موي موي باي سيدنا الشيخ رضي الله تعالى عنه بامو يوري كروسام دي ورد با روحان ييب لي نيو تيم روحان بو نيك نان واخ ما سا بوج ما بوج ما ريف مو ني جوج لين سما ديغنتك سما بوروم خاجي لين دي ما بوج موم ريف مو ما رافا ديم لين توك Abdelaziz loolu moo di dénk yàlla ak dénk bànk lu benn yàlla boo ko dénkee mu gardel la ko fulal la ko te du la jëriñoo bànk loo ko dénk mu jëriñoo ko fay ci nit soog lañ delloo sa xaalis. Sarabaka fi sirri wa i'lani boko tuddé ci boko tuddé wéet
nga def jihad ba batam batu yalla gëna kawé ci bat yépp bokk na ci haq yalla na rayal ko sayyidina muhammad ci melaw wu nek na bokk na ci haq yalla ñu royal ko sayyidina muhammad ci xala bu nek na motax sen mam cheikh alhadji mali dafa téelal libérer talibé yi bañ ko téelaj dafa ni mom day sayyidina cheikh moy serignam waye yalla ko roy lo yonent bi cheikh ay sama serign de waye ki yalla joxal ni nako rek moy rasulillah koku libéré na képp ko andak bi ci def après yalla dëgg dëgg mooy nga julli ni la yalla digal nga joxe ko julli woor ni yalla waxe ni nga woore noonu joxe asaka ni yalla waxe ni nanga ko joxe noonu aji ni yalla waxe nanga ko joxe noonu di tudd yalla ni yalla waxe ni nanga ko tudd di jo talal loxo yalla ni nga waxe ni bim ko waxe ni nanga ko defe noonu jox ko it atté ba ñu sukkandiku ci beneen atté bu dul atté yàlla loolu ñëpp ci xàq yàlla la bokk moo tax lu dul l'islam lu dul alquran ku ci sukkandiku tey tuddee sa bokk jullit doon jullit ca yàlla képp koo xam ne fii yaa ngi si wàcc tëralinu alquran topp beneen tëralin doonte yaa ngi ma doo manqué fajar doo manqué jàkka doo manqué juma doo manqué wasifa doo manqué dara ca yàlla bokkuloo doonte nit ñi boole nañ la si ñàkk bokk ci abdalasi demul moo tax alquran yi alquran yi kenn waxatu ci dara alquran kenn waxatu ci dara fi mu ñu gindee moom borom bi subhanahu wa taala abdul aziz fi ñu yàlla gindee mooy wa anna hada sirati mustaqima sama yoon a ngi ñu jub xocc waaye wala ta tabiu subula ñàlla yaa ngi fi nag ku jum ba jàdd ci rek wàcc la sama yoon te ñëpp léegi ci ñàlla la ñuy jaar ba pare bëgg tudde seen bopp julit du sotti moo tax sayyidina muhammad bi bu kenn tënku ci benn jëmm wala ngay tënku ci benn programme wala ngay tënku ci benn mboolo tudde sa bopp jullit te tënku mboolo ma tënkuwul ci li yàlla tëral jullit bi la jàpp tënkuwul ci li yàlla tëral organisa bële la jàpp organisme bi la jàpp ba tënku ci tëralul ci bokkul ci li yàlla tëral ku ko defit boo ñëwee ci ma nga fudd sa li bi bokkoo ci man bokk na ci xàq yàlla ci jullit bu nekk nga bañ a lekk lu xaram wa min xaqihi an la taakula maalan illa xalaala looy lekk na dagan witt ko ba xam fu mu jóge ba pare nag wa an tuaddi xaqahu lahu xaqu alal bi nanga ko génnee te yàlla tax looy joxe ko te yàlla wa aatuhu min maalillahi alladi aatuhu i bokk na ci àqu yàlla képp ko seqal nanga ko ko delloo danga def ko rek te yàlla tax bu ca sàkku mbiramam léegi nag àq bi nga xam ne moom laa tànn ci biir àq yooyu mooy xàqu dëkkandoo xàqu dëkkandoo la ñu tànn ci biir xàq yooyu yëpp ñu ne ki mën kii mën a mëtal dëgg-dëgg xàqu dëkkandoo mooy ki ñaw te bàyyi xel ci ñi mu dëkkal Jibril alayhi salaatu wa sayyidina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril daf ko daan dénk dëkkandoo ba mu defal ni bu fi jógee dëkkandoo ba koy doon te munta ñàkk rek moo tax aljaaru qabla daari sayyidina muhammad nee na bala lay wut kër seetal koy dëkkal waaye tëb tëb rek dëkk di taxamoo ku mu lu la ca fekk yow bari na lu xuloo di am ñàkk déggoo am ngir ñi xale yi di doxale wala bopp ngir ñi nga xam ni seen xel yaatuwul noonu na ñuy doxale ci biiru njaboot ba nga xam ni dana indi xuloo ak tàqalikoo ba ñu dëkk dootuñu laalante dootuñu tuddante yooyu yëpp islam da koy daw
ben bu ci nek neena nang ko daw motax mu dal di indi rek na la topoto sa dekkalo bay gaddu laram sax mu dina lor nga gadd mu tey ko mo gën nga di ko lor bu duggal ci mom bepp lor bu ni yak teram bu sank alalam bu ko xassal soxnam nu soxnam mo la mel rek sutural ko tey ci kon dekkalo bu am solo lepp lo xamne ni gis nga ni mu ngi yaq to moko mom fexel ba mu yeku l'islam nak yitté won lol walu dekkelo dama koy netti toujours ci bare waxtan ci dekkelo sayyidna omar dafa sekk ak ben chrétien bor waye ñoo bok ben miru keul ngay xamna ñu bari xam ñu fi tapat ñoo bok ben mir ñoo seuf sayyidna omar genn dem jakkata chrétien bi préparé pour liguey mu seen sayyidna omar taxaw ci buntu keur gi mu ne kon dootul dem mom mom chrétien lutax dootul genn dafa yorel bor omar ta kessa la mu taxaw omar diko laaj bor bi te amagul lum ko fayé kon du genn omar it ni du dem jakk ja waye omar bor bi teyew ko dafa am leneen lu ko teye bi waji taxawé taxaw mun le ñak dem liggéey te heure la ñu jot mu ne ko na dem bi mu ñëwé ba ci kuma mu ne ko xana bor bi mo la téyé fi batay bor bi ma mu ne ko déré bor bi téyé ma sama waaka dañu yak sa miru kër mo tax na taxaw fi li sama waaka ko def ci sa miru mo tax mu ñu ma dem jakk mu ne ko li la fi téyé sank ba légui mu ne ko li mo fi téyé mu ne ashhadu an la ilaha illa allah ñun nak bu dé yow mom wala dind print motax ah ko dekk do dafa doy war dekk lo ba ci ndox mi ñu tour ci mbedd ba ci mbal mi ñu tour ci mbedd yoy yeb ni ci garde won ko ko ka day yaq di ni l'islam la lepp lu andi terre texe ci digeenti nit ak dekk lo dana ko def wa tope aya ba ci wa abdullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal jar al junub wa sahibi bil jar wa bil sabili wa ma malakat aymanukum dang cey top wa ci mom am rek aymanukum ben way neena kaas bi la nané légui té yaangi ci bir kër gi yaak ay nit fi dëkk nga naan ci kaas bi tek ko fa dem ñew fekk kaas bi tacc wala leneen tacc kan mo fa def day daal di indi problème ci kër gi ñepp xulo neena bu fekkoon ni ban ko naané ba paré la war ca kaas ba def da ko raxas ko delo ko bu ko juroom xulo du am motax sunu borom ba mu ne jaaril junub bi tuddu jaaril xarit dëkkandoo bi jege ñëpp dañu gis ni dëkkandoo bi gën a jege ci dëkkandoo yi mooy sunu borom subhanahu wa taala moo nekk ci sa xol dëkk ak yow dana war a def lu rafet ci moom moo tax sunu bàyyi ba ba tey boo dee dellu ci wasiyaam ba wasiya ba lu doy waar la képp ku bëgg tegg ci yoon rek war nga koy yër nee na boo dëkkee ak yàlla ba yàlla xajootu ak yow jënn abal la waaw mooy ci dëkk ak yàlla te sa xol bi doo ci xalaat lu baax lu bon rek nga ci xalaat bu yàlla génnee abal la looy dese moo tax nee na moom sëñ Mouhamadou Mansour radiallahu taala am nee na kooku génn na ba dab la di la tuumaal di la joxañ waxu la boppam la lay wax ndax na mu dëkkee woon ak yàlla rafetul mu dëgg ak boppam rafetul mu génn nag lu mu xalaat ci lu kon defal yow wala tekk ci sa der nee na bul am jotu gees bi mu ne ñaar waroon ngay xaj xaj ba di bëw mu ngi ci masi yëbam bëy ci la ko def waroon ngay xaj xaj ba di bëw boo bëggee xaj ba noppi nooy def jël xeer coow la yëm bàyyi ko mu yoo ko rek bu yoo ko ba yàgg rek di nga dégg waaye ki lay wax lu bon it bul taxaw bàyyi ko ngedd bi di naan waaw kii ne dafa dox moom dégg nga wax ku muy wax waaye boo leen nee na boo taxawee rek mu ne benn ngeen ñaar ñëpp yéew leen mu ne ba ca biir muy wax ni mbarit fu mu dëkk mbarit fu muy xëy di génne fa la dëkk kon wax ju bon ñi fa muy génne fa la dëkk barakallahu bu ñu demee ci wasiya ba wax na ci lu bare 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 wax na ci lu bari ci loolu ba tax na kon
wa dëkk ak yàlla rafetalal sa dëkk ak yàlla di xalaat lu baax di jéem di def lu baax di wax lu baax waaye waxtu bu yàlla génnee sa biir xool abal la nag nga wéet te boo wéetee rek cheytaani di sa wéttal. Moo tax Seydina Mouhamad ba tey ginnaaw wa huwa maakum ayna ma kuntum fu ngeen nekk yàlla nga fa ànd ak yéen. Seydina Mouhamad fi ne xadis bi ni afdalu imaanil mar'i gëm yàlla gi gëm ci gëm yàlla yi te nit di fa gëm yàlla mooy ay ñaalama ann allaha maahu xaysu kaan mu xam fu mu nekk yàlla ngi ànd ak moom. Nee na bu yàlla weesoo nag ban dëkk doo fi sës dëkk nga ak yàlla yàlla génn abal na yaag ban dëkk doo yéen a sës léegi. Ah cheytaane cheytaane ngi fi moom waaye am na beneen dëkkandoo bu gën a sës cheytaane déedéet du nit ah déedéet du bakkan li tax problème bi am ñu am problème bi ban dëkkandoo ginnaaw yàlla mu sës ci yow ah sa damir damir ci la bokk mais al malakaan yi ci raanan kaati bi yaalamu na inna al abrara wa inna malaka yi nga xam ne loo def jubin la ñu ngi taxaw malaka yi nga xam ne ñu xam ne ci la bokk mais malaka yi taxaw te loo def jubin bu dee lu baax la ñu bind ci saa si bu dee lu baax la ñu ne nañu xaar ba ca kanam waxtu ma dellu see te def tubuloo ko ñu bind kon ñaar ñooñu dañ leen a war a bàyyi xel an turaqibahuma bi fi'li alxayr wa ijtinabi an fi'li alshar ngay moytu ngay def lu baax tey moytoo def lu bon wa inna alaykum la xaafidin am na ñu leen di wattu benn araf du leen wëcc lu lu yéeme la damay wax ni garab est ce que am na benn responsabilité garab nekk na mu kàllam amul benn jëf ñu ko toog garab benn jëf yàlla tegu ko mais xoola diggante garab ak yàlla waaye dafa ma faa texoon ngay bi laa yaalamu laa illa huwa wa yaalamu naa fi barri wal baaxi wa ma tasqutu min waraqatin illa yaal wala xabatin fi dulumaati ardi wala rabbin wala yaabisi illa fi kitaabi mais yàlla ban nay kay xoobu garab bu rab mu bind tóotóor bu rab mu bind akki bu rab mu bind te garab teguñu ko tax mais yow mi ñu teg dara la foo jëm ngir tax tulaan abdul aziz bu sëriñ bay de demal ci suratal anaam ba fa demee ca baramay àgg innama yastajibu la gën a yas wala ci biir istahzibu innama yastajibu la dox ku fa dem ci suratul anaam yi di nga ko fa fekk wa inna alaykum la xaafidina kiraaman katibina it ku dem ci suratul ida sama un fatarat di nga ko fa fekk yàlla bindi ko bàyyi ko fa kon ginnaaw bi nga dëkkee ak yàlla yàlla abal la ngi sag ñaawteef nga nekk ak malaayika yi te loo def ñu bind mu des nag yow ak sa jëmmi ba pot di nga nekk ki nga bokkal mbokk ki nga bokkal meen comme ni ñu ko waxee woon sànq ngeen bokk géño wala ngeen bokk meen kooku it dafa am xàq boo ko war a jox te dëkkandoo la ki nga bokkal diine dëkkandoo la kii nga dëkkal te bokk leen diine it dëkkandoo la kenn ku ci nekk am na ci al jaari juróomi mooy ki nga xam ni laa tajbauka bihi silatun min nason jaari juróom mooy ki nga bokkul askan bokku leen diine lu dul da ngeen seq mooy dëkkandoo kooku mooy ki tumuraanke kooku da nga koy jox xàqam ba mu mat sëkk ndeysaan benn nit ku mel noonu dafa dëkk ak ay picc jëmbat garab ci biir ëkk këram ba garab ga màgg picc yi ñëw di fa dëkk te booba sax nekkul jullit waaye ci kàttanu borom bi sunu borom nar na ko baaxee du lekk mukk te tibbul wàcceel picc yi teg ci suufu garab bu dee naan seet mbalka bi jël def bàyyi ko fa noonu rek picc yi nag fal dëkk ci kër ne mu dëkkal ci dëkk ba ñëpp xam nañ ni kii du jullit ñu toog ba jëmmi jamono rek waa ji bokk ca ñe doon aj ñu fekk ko ca màkka muy aj nekk borom ni baaxee na ko ba boole ko nga waxal mu yóbbu
ñen ñi aji won te bok ci dekk ba gis ko jaar biñu gisé ñu def waaw yow day dañu la gis nak te do julit mo suñu borom moma tuugal moma boole moma tuugal waaw ba tax li am bima démé ba laaj ko nak néna ñu ñi ma dekkalon ta di len téral ño tax yalla yobbu ma fi ci ki waxuma xolal ba waxuma nit ba da di ko téral yalla jubal ci la ba yobbu na ci makka nangu sa tuug mais nit ki nga dekkal lo fay wala bi ahadith sayyidina muhammad barina bi muy tango mu nek dernier khutba bi muy khutba ta lotul khutba bu ni tor bu ni mer ci hajjatul wida lotul aji gog lolu metti na mu won la ni sama aji moy muju aji may aji de ni dik ba diko xam bu ñu ko yegalon ñu muy mer di nga taw taw bi def jani motax sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bi mu yegge message ci gilem bi mu ne usikum bil jar usikum bil jar ben ci sahaba yi kenn ko nan yalla te kon mu nopi fa qultu annahu yuwarrisu sayyidina muhammad day wala fi joge gëna tax sunu dekk no yi doon ni ci sunu alal motax mu dem ba ci bir mu ne man tane kep ko xamni ci kep ga yalla te wolu nga ni bisu penc dana dik tan ci taxaw nga rakatal ci sa digante sa dekkando mu ne kep ko xamni ki tam wolu nga gem nga yalla te wolu nga li ëlëk dana am fal yaqul khayran aw liyaskut bo mu ne wax jamm wax boko mu nu nopi bu wax kon julit bu nek kullu insanin mahma kana qadruhu imkaniyatuhu bu mu mën a am dayo bu mu mën a am moyen bu mu mën a am am na xaq ci sam xorma ki nga xam ne moom la dëkkal sàmmal ko këram sàmmal ko waxam sàmmal ko jëfam sàmmal ko ay xalaatam ndegam xalaat yi tegu na ci yoon moo tax mag ñi kenn musta dégg ñu ne diw day fenn déedéet mag mu waxul dëgg kenn du ko wax ni da ngay fenn mag ñi dañ ko daan wax nga sa dëgg ngir sàmmal ko waxam wax nga sa dëgg goo nga ma waaw goo nga ma mooy wax nga sa dëgg waaye daaw ñu wax mukk ni mag waxu pare ñu ne ko li ngay wax de nari kese la du dëgg léegi dañ koy sàmmal xob dañ koy sàmmal kàddoom waaye wax nga sa dëgg wax nga dëgg ak wax nga sa dëgg nag mag mu ngi ko war a wax nga seet war a seet sa bopp kon dañ ko war a ñoŋal teral ko bañ ko jalgati bu la rondee nga xool ko ba ba tànk yi jaxasoo baaxul julit du ko def doo sànni ci mbedd bi lu koy lor julit du ko def doo ko gëstu doo ko tuumaal ni ku bon la sayyidina muhammad ku baax la lépp luy sowee ni teg wax na ko nee na kuy def koo gis mu nekk ci njuumte mu nekk ci lu nekkul yàlla nga di ko ko reyee te bañ ko ko tere bala ngay dee di nga def loolu bala ngay dee di nga ko def moo tax julit bi war a góorgóorlu surtout borom appareil yi enregistré bi nga enregistré loo dugg ci néegu jaamu loo gis enregistré ko loolu yëpp islam da koy tere abdoulaye loolu yëpp islam da koy tere an tariqi alati tasjiri wal aqmari sinaaya yooyu yëpp hadihi dahiratun am dafa daj dafa daj société bi yëpp léegi dugg ci néegu jaamu di jël ba jël luñ la jëlloowul te moom am na lu mu la jëlloo waaye yow nga fa jël néeg ba yëpp génne ko yóbbu ñu fato ko nga gis yooyu yëpp islam daf la ci topp gisoo sayidina muhammad nee na ku yëllu sa néeg ci ci kaw lu dul sa ndigal wutal baaka lu xibal ba dagal na te dara du la ca fekk xadis biir la moo tax nit ñi war a nekk nit ñu lewet ci seen digganteeg seen dëkk la rafetal dëkk nga jàppandir ko di ko jëriñ ci këram ci sa kër nga xam ni doo ko tere bu jëlee dara weer ko ci sa miir sax bu ko ni déedee dindi ko wala mu ñëw ci sa liñ weer ko ndeneen bu ko ni dindi ko bàyyi ko mu weer ko dëkkandoo dafay
rafet xol day rafet xalaat da fay am yeb waaw ci bu amé metté nga dem metteli ko bu amé lu kay metteli nga dem massawu ko bu ko té dabé wala mu dab mokam nga and ak mom bungé ko defal ko li la dëkk noy daan def waye dëkk lo daawul def bu mokkun julitam amé becc mu tej kërëm denc dépensam li dund ci dëj bi ba dëj ba wéesu mu delu wat ci dépense boppam dëkk lo daawu ko def dëgg ngeen wax bi dëkkandoo mbokkum dëkkandoom dee wala boog xaritu dëkkandoom dee mu nekk ci koñ bi ñuy dëj diiru dëj bi ñetti fan yee wala ba juróom ñetti fan yee nga denc sa dépense loo tibbu yóbbu sa kër ci dëj bi nga koy jëlee loolu moom du dëkkandoo boo demee ci sharia dañ la wax ni kër googu loola xew bu ñu taalati na dëkkandoo yee togg ëndi ña fa dëkkul di lekk ba kër ñu fay jël ndegam sax toogaay war na fa am doo dañ di ko nemmi Pape Diop day dafa xëy dem Tivaouane waaye nee na du fa naan sunu dëkkandoo la nag Pape Diop dem Tivaouane am gàllankoor bu ko téye ba mu fa naan Tivaouane lan moo ñu war duñ ci këram dañuy dem laaj ndax Pape Diop bàyyi na woon na fi dépense tey bu fi bàyyiwul dépense tey ñu ne dañ koy lebal dépense ba mu ñëw bu ñëwee fay bi nga dindi dépense lebal njabootam ñu dem duggi marché waaye yow say yoon ci ñi nga dëkk doo seet ndax ñu ngi nekk doo seet ndax ñu ngi naan Pape Diop daal tàggu ne la maa ngi dem ci waawan fan na fa fanaan te bàyyiwul ci kër gi dara mais yooyu yëpp islam da koy digle boo toggee te togg gi ubbalee koñ bi te ñi nga dëkkal seen togg agsiwul ci yow da ngay tibb ca la nga togg donte bariwul nga jox leen ko ñu mos loolu Seydina Mouhamad wax waaye lor sa dëkkandoo ci xet bu bari ba pare apitim ubbee ko muy yokk xiif teg ko ci mu mel ni koor ba koor day la war kon boo toggee mosal ci say dëkkandoo Abdul Aziz léeg-léeg dañ am soxna sa muuru toog jërim ya seq ko bàyyi ba fa nekk wala maam ja fa nekk di màggat amul kàttalu ci def dara li war jullit bi mooy mu yërëm ñooñu bu toggee dimbale leen Seydina Mouhamad dafay wax ak Aba Zar Aba Zar nekkul woon ku am doole dafa romb yonent bi jóge marché xëy na la mu yor ci yàpp mutu sax genn wàllu libal wala ci lay yem yonent bi ni ko ya Aba Zar in boo toggee soos yokkal ndox ma tànkal ci say dëkkandoo ñu mas ci dégg nga wax boo toggee soos boo toggee yàpp yokkal ñulub bi bu fekkee yàpp wa bariwul nga tànk ci ñeex ma mosal leen mosal ci dëkk nooy est ce que kooku bokk na ki nga xam ne day indi gàtt ci kër gi rendi ko fees ko dàggate ko jël ko def ko ci conservateur di ko coppati par benn ba mu jeex te ñu mu dëkkal lu ca mos léeg-léeg gën a si wax ma la de ñëw nga ma ah yàlla ñu yàlla defal tawfiq sama kilifa ngi naan ndax moom laay waaye ba ko xam ngeen ni jegewul loolu jegewul ko xalaatu ko te du ko xalaatit ndax li tax du ko xalaat am fu mu jógee grand neef bu tibbee benn tibb seex wala balay seex tegal muus mu lekk ba pare mu soog tibb di seex muy Cheikh Alhaj Mouhamadou Mansour radiallahu taala moo tax du ko mën a def seen bàyyi Mouhamadou Mansour radiallahu taala mu dafa amoon ay muus ci kër gi muus yëpp bu añ jotee ñëpp ay fàq ñëw ci moom mu ubbil muus lan
mu demee ba tibb ba pare jox mus mu nekk mu jox la soog di tibb sex. Kii aw ma malaka tey baa ko muy indalu. Islam yi sahiha amatu ñu jaru l'islam bu wër
lolu mo ci yob bo demé ci ñom FAO ba ñu gisé 100 millions personnes ñu ngi dé ci Afrique ak Asie ta dara pousse ci yobul ci dégo xif ak bëret mo leen ci yob ba ay nit di dé mais yow ñi nga xamni ya ngi dund diiné lan la sa diiné wax ñu jogé ci dana ci assemblée bi nit ñi di wéy ba ñu yëg ni 460 millions ci Afrique ak Asie ñu ngi dund dund boo xam ni teguwul ci yoon nañu lekk dara baax ci dëkkewu ni dëkkin bu baax col nga baax ak lu col bu bon gi ñuy wax ci jamono mais amul lu ñu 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 sol dem nañ ba war doo tuñu ba kenn ku nekk amatoo personnalité koo ci gis xoola rek xoola ñu la koy génne rek télévision c'est dit yeug yep tegu ga gis dit ni ñad rek du muru du lu ñu wër ba mo non ba pare di dund ko xamni ki da lan jax ba ti ni fat ci bit tanke ya de nuru nuru tu ni sax nit mais xol non mais te nga gis ni l'islam neena haram na haram na waxtu xif amé wala rafle am ku am den ci alal haram na den ci alal ñu ne ko kañ mu ne waxtu wi nit ñi xifé maral am rafle am alam na ci julit bu denc alal fofu l'islam tere na la l'islam dafa ni bu xif amee maral am rafle am ku dencoon alal tey julit haram na ci yow nga denc Abdul Aziz xoola rek nga ni julit la nga ni julit la te wóor la ni ku leen jo julit mu metti la te xoolal benn hadis ma amana bii man baata shabaan wa jaaruhu jaa'iruhu wa yaxlam di dund ci l'islam yonent bi ne la gëmuloo ma nga ne ko moo lu tax gëmu ma la nga ni mu ne la sa dëkkandoo xam nga ni xiif lay fanaane xiif lay yendoo te yaa ngi sur guddi ak bëccëg yonent bi ne la képp koo xam ne kii xam nga ni dëkkandoo bii nga dëkkal wóor la ni amul lu mu nekk te ngay xi nga ngay fanaan un sur nee na génn nga ci cadre imam billah kon ñaata gëm ñaata ñoo gëm yàlla foofu la ñuy seet nañ seet suñu taux bi ndax àggati na 95% wala dëgg ndax àgg na fa kon ñi nga xam ne toll nañu fii ma lay wax nii ak l'islam arabal na képp kuy denc alal ci jamono yi xiif ak rafet mu wóor na leen kii li muy lekk amatul benn vitamine amatul benn produit te feebar yi bari na nit ñaa ngi dee nit ñaa ngi dee te ñuy dee ñu ngi ci Afrique mu dem ba àdduna nag li ci gën a metti nee nañu àdduna alal ji dëgg-dëgg ñi ko yor 20% lañu waaw 20% yooyu ñoo yar 80% kon li ci des ñu ñuy am dara nekk fi dara nekk fi Brésil 1975 bii ma lay wax ay tonni tonni café la rak la lakk tourlan tourbaay prix prix mais Amérique boo demee ak mu nekk ci jamono 75 booba 50 millions la ñuy fay pour ñuy jënd ay nag di leen di gas di suur pour seen prix yàpp yu bañ a wàcc mais boo de seenu kii ci kii ndimbal ba tax laa bàyyi Asaka mais foo jëm ak li ñoom la ñu jël léegi kenn ku nekk dundin boobu nga jël kenn xamatul jullit bi kenn xamatul kul koo gis mu toll bi bopp boppam analyse lay dund bopp sa bopp loolu ngeen di wax solidarité amatu fi kon nga gis ni loolu ba at mu nekk li ciy dee ci ay nit kenn xamul lu mu toll am na ci Afrique benn dëkk xam du ma ko wax dafa am benn délégation bu jógee Amérique pour ñëw dimbale nit ñi nga xam ni dañoo feebar ba lott wa benn jigéen nga ci nag boo xam ne da naan faj si bi mu ñëwee ci Afrique ñu ñebal ko fi dafa fekk ñaari xale yu xëccoo benn doomu mango kenn sa bëgg a jot benn doomu mango ba mu luqi ba tu xale bi
nga aussi di ko bu kiris japp ko mu dal ndax bi mu gis lu musta gis ci mango xibaren japp ni di xecio ba kenn ke ke ci mak vitalam yo yeb ma ngi ko gëni ci soobay mu ngi gañ ni di ko dund e kenn wax ak ci bi me nak tabarakallah bokk yi war nañu setat suñu dund bu baaxa baax ci nga xamni neena la fexel ba bu xettu li ngay togg xeyne say dekkelo nga yekkal len ci ko kañ am na nu ma bi ko wax ni nga la fi yapp yeen ci neena ji yeen ñe fi gëna baax waye seenu baax def leena yu gën lor tuti mënu ñu maye lu toll ni lu toll ni lañu bëgg di jox yeen ci neena loolu lay bëgg xañ la da tax nga bañ ko da nga am kersa la ci yow pour nga def ko ndax xet do neena boko defé sa morom yépp ko def ko dara ñu def dara ngeen mom wajjo ñi ngeen di dimbalé bu mu ëppalé len benen politique bop li fi ngay may ta xéet la ngoy may ba tax na nga di doko ci yobbu yaang koy lool ndax dara nekk waye nga la boko maye yépp la ko ci koñ bi wa ko di kenn ku nekk fa andir ko dara ñu dem ba yeen ñi ko doon dimbalé mu ëppalé len yaan ci motax bu ne jigen ni dañu bax ba seen bax da leen ëpp lolé ba leen jur lool ndax la ngay xéet kan koy kan koy xébal amuko té bokk ko joxal bu ko rekul dé té bokk ko joxé bu bit ki la ni tankal ci ñeex ma waaw nga yor dagitu yapp bëgg ko jox ni tuti na motax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ya bisa al muslimat nan la ko waxe sax e yeen julit ni jigen ni la tahqiran na jaratan li jaratiha walau farasna shaf bu kenn xébal sa dëkk lo dara yeen jigen ni donte ne sax lu tak ci wéla jox len ko mu dundé mu nit nit ngi xéet mom sayyidna muhammad neena nit ngi xéet xaritu tandarma bu mu narona jox dëkk do far ko xéet té neena mëna jural nit ki aljanna ala mëna jural nit aljanna ala xaritu tandarma bi nga xéet boko joxon tay sa mbokk mi mu dogé kon ngir amuko mëna la jural itaqul nara walaw bi shaqqi tam donte xaritu tandarma la da na len fagal safara ala bu len ko xeb mu yalla ci yalla dimbalé mu ni tam mom sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam abdullah ibn umar ashabi jalil dafa jenn kërëm bi muy jenn kërëm wa kërëm ngi rendi gatt té ki mu dëkkal yahud la waye xam na ni yahud bi amul lu mu lekk mom abdullah ibn umar mu ne njabot gi gatt bi ngeen di ray ma ngi jënd ci jël waye bu ngeen ko ray ba fess ko ba pare na ngeen ci daggal seen mbokk yi jox leen seen dëkk ndoy yi dagg leen ci yàpp yi jox leen ñoom abdullah ibn umar génn bi mu génne dellu si fekk waa këram di wàcc mu ne ndax def ngeen li ma waxoon ñu ne ko dee rek mu ne ah wajji bi de xëy na rek kon jël leen wajji bi ak li ngeen neloon a jox yëpp dem jox ko yëwul da ngeen commencé wàcc ndax moom yaakaar ko te yéen ab ngeen dafa am yoo xam ne boo ko dee wax nit ki da koy xeeb te fekk na ci la sowetaa sam nekk moo tax moom bi loolu amee daf di ah inni samitu rasulallahi afdalu salatu wasalaam yaqul ma zala jibril yusin kon na gën leen defi lool te ahlul kitaab bi ñu fi nekkee ak jullit yi dañ daan dund te amuñu benn problème di dund ak benn problème ñoo séq lépp teraa nga danaan ndox ci diggante jullit bi ak catholique bi ñu ne ba jëmmi jamono ñu bëgg ñu indil lu fi xewul woon lu xew xaw ma dégg ngeen ni mu bëgg waxam déet nare jëkk di ñu mës ti dëkk ci dëkk yi mu rafet di nga yekkal kii di nga ànd ak moom di nga xaritoog moom loo am may ko ci ñu dëgg naan dialogue entre qui et qui mais dialogue lu ko ni dialogue ci lan man bëggoon naa ngeen gàggante ba ci trop ndax dama réer te nit ki mu réer waru ko wax mais jarab bi ci lan la sës ci lan ndax nangul yàlla doom la ndax nangul yàlla jabar la bay di sa bopp la de tabarakallah sëñ bi Aboubacar nee na bay di sa bopp la kon ñu bëri na ci waaye ahlul kitaab yi yaishuna fi jamaari lmuslimina aminina mutmainina ala anfusihim wa agradihim wa amwalihim
dañu dund ci côté julit yi dëkk ak ñoom, waaye dañu am sécurité ci seen jëmmi bopp, dara du leen laal, du seen ber, du seen alal, du seen pas-pas, amul kenn ku taxaw pour di fa yàq. Yooyu yëpp dafa rafetoon ci seen biir. Sunu borom it wax ak ñun laa yanhaykum allahu an alladina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yuxrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina. Ñi nga xam ne ñu dëkk ak yéen te duñu ay julit, xataluñ leen, génnewuñ leen seen dëkk, yàqaluñ leen seen dinne, waaye maanu leen seen diggante da ngeen def waxi seru bi liki alquran moo ñu ko wax. Kon alquran andi na rek bu alquran demee nag bu ñun ñu génne ñu ci ba ma ñëw dugal ci beneen pàcc bu pàcc alquran ñu war a seen rasul ba aaya bii ku ci bëgg am lu ñu wér te xóot na nga dem ci suratu mumtahin laata taxidu aduwi wa aduwakum ku fa dem def. Seydatuna Aïcha ku daan sonal Seydatuna Mohamed la, waaye sonu laaj dafa ñëw nee na ci yonent bi ni ko ya rasulallah inna li jaarayni fi fa ila ayyihima ahdi. Ñaari dëkk loola ñaar ñi ma dëkkal nag kan laa ciy njëkke, mu ne ko ki la gën a jege bunt, te fekk na moom am na mbokk boo xam ne bi dafa nekk ca ginnaaw kële mu bëgg a jël ki yekkari kële muy laaj nag yonent bi ñaar ñii na jege lool, kii kële sama mbokk la, kii du sama mbokk, waaye ñoo bokk dëkk kan laa ciy jiitu. Yonent bi ni ko jëkkeel ci ki nga xam ne moom moo sa fa yow buntu kër. Kon ki romb ki sa sëg moom buntu kër, te kooku di bëgg a dee muy dem di joxe ki nga xam ne kii. Yonent bi nag delluwaat wax ak Aba Hurayra mu ne ko ila aqrabihima baaban minka, ci la gën a jege buntu kër koo koy tàmbale. Seydina Mohamed nee na Aba Hurayra nee na yonent bi nee na laa yabda'u bil aqsa qabla al adna walakin yabda'u bil adna qabla al aqsa. Du tàmbale ca kasori ñëw ci ki jege, day jàmbalee ci ki jege soog di dem ca kasori. Bu ki jege nekkee du sa mbokk yi ci moom ngay tàmbale. Te fi mu toll nii fii ci sama penk ñeen fukki kër yi topp ci ginnaaw kër gëla yëpp ay dëkk loom lañ, ñeen fukki kër ci côté bi ay dëkk loom lañ, ñeen fukki kër ci côté bi ay dëkk loom lañ, ñeen fukki kër ci côté bi ay dëkk loom lañ. Am na ku ne déedéet nee na fu bu ñu noddee fii ci jàkka ji lu tolloo nga koy dégg lépp say dëkk loom lañ. Seydina Mohamed nee na ci diggante nit ak dëkkandoom benn ngeen bokk diine wala ngeen ñàkk ko bokk, nee na ka ca gënal yàlla xayrul ashaabi inda allahi xayruhum li saaxibihi, ki gënal yàlla ca ñay ànd mooy ka gën ca ka àndandoom, waaye ci gënal yàlla it ci dëkkandoo yi mooy ki gën ci dëkkandoom. Moo tax mu delluwaat di wax daawul noppi moom yonent bi, lépp lu mu gis ni njëriñ la rek daf ko daan wax. Nee na bokk na ci li nga xam ni dana tax ñu xam ni nit ki ku texe la fii ci àdduna ak ëllëg mooy dëkkandoo bu baax, yaatal sa kër. Nee na kër du yaatu ci ëtt ci xol lay yaatoo, ba pare am waruwaay boo xam ni bii bu sa dëkkandoo soxlaa nga jox ko. Am problème léegi rek nga di ko jëlal oto bi dem ndox ko tëjul, waaye am sa kër bu yaatu sa dëkk loo lakkalee doo ko fatt yaatuwaayu kër ga fu mu nekk. Am oto bu baax sa dëkk loo feebar bëgg dem hôpital doo ko jox mukk mu dem ci hôpital, sa dëkk loo deede bëgg caa dem amul paas doo ko jox mukk mu dem ca bérus, da nga naan yéefér nga wala catholique nga wala nangam gis naan dafay tere loo. Islam Abdul Aziz kenn fayu ko, kenn fayu ki lor dëkk loon nag ñuy déglu payam jasaau man yuudi jaarahu, payu ki nga xam ne day lor dëkk loon. Yonent bi nee na wallahi laa yumin, ñaata benn wallahi laa yumin, ñaata wallahi laa yumin, ñett. Ñu ne xiila man ya rasulallah, kan moo gëmul yàlla? Mu ne alladi laa yamanu jaaruhu bawaiqahu, ki nga xam ne kii ayam
moo ragal loo dëkkandoom ba ñemew ko mu ne kii gëmul ni borom bi subhanahu wa taala. Nee na musiba bi gën a yées si ko mooy dëkkandoo bu bon, dafay tax sa ngëm yàlla day soppi ko, te bu ëllëgee doo tabbi aljanna mukk. Nee na benn jigéen a ngi ni bu baax ci biir ci nit ñi ba ñu ñëw ci Seydina Mohamed di ko yaa Mohamed aw yaa rasulallah inna fulana taqumu llayla wa tasumu nahar wa tafalu wa tasaddaq waaye wa tu'di jaaraku wa tu'di jiraanaha. Mu ne ñu ne ko diwkat soxna sërekat du nelaw guddi naafila fi lay faral ba jëgit du lekk day woor dana def lu baax dana saraxe waaye dëkkandoo bi amuñu ci moom jàmm. Lan mooy tontu Seydina Mohamed? La xayra fiha hiya min ahli nnaar, daf li kooku yiw nekk ci moom moom nitu safara pile la. Ñëw ñu ko keneen koo xam ne amul mu sarxe amul mu may waaye seq na ak dëkkandoom jàmm yonent bi ñu laaj ko kooku mu ne hiya min ahli jannati, kooku ci niti àjjana yi na bokk. Nee nañu ñett dana gàllankoor nit ba dem àjjana njiit loo xam ni loo ko defal ci lu baax du la di jërëjëf àljannaam àljannaam taxawul, ak koo xam ni ci bokk tooñe du la jéggal àljannaam taxawul, ak dëkkandoo boo xam ni bi lu mu xam ci yow ci lu baax suul ko te lu mu xam ci yow ci lu bon ware kooku it safara la jëm. Yàlla ci yàlla bi bii yonent bi wax nag moo ci gën a doy waar moo lay mooy soxna soo xam ne boo ñëwee ci moom mu lor la, boo ko waree ginnaaw mu takk la, waaye boo ñëwee ci moom lor rek ngay faraan la bëgg a set. Waaye boo génnee kër gi nag ku ñëw ci moom mu ne la ku baax la dan koy jaaxal xamul lu muy wax nit ñi. Bu nekkee yow ci biir néeg bi nga tagg nga xas koo xas a xas ba du jar dërëm, bu mbokk yi ñëwee nga tagg koo tagg tagg ba dara du ko mën a jënd looy waxi mbokk yi dafay wedem moo tax mu ne ndaw si mel noonu baaxul. Yàlla ci yàlla musal mu ne jëllit buy jël dëkkandoom safara, jullit buy rëbb dëkkandoom safara, jullit buy ŋaaji dëkkandoom safara, yii yëpp Seydina Mohamed wax na. Ndeysaan dafa am benn kilifa ñaar daay nettali rek daal di xaw a arrêté tuuti, kenn ki kilifa la. Yàlla da ko nattoo benn jëmmi jamono mu yëddu ay dëkkandoom mu dee ñu denc ko xaritam gis ko boppa di rakk ñu ne ko waaye yow li leen nit ñi wóoroo ci sa digganteeg sa borom ak ni ñuy yaakaare woon si borom loolu lakk sa bopp mu ne noonu laa nekk sama digganteeg yàlla de mais dafa am benn bis rek ma yëddu sama dëkkandoom yëddu ma doon yëddu sama dëkkandoom la yàlla di fóotee sama bopp moo tax mu tàkk ni bu leen gëstu boota nit ñi yéen ñi bu leen ko def dafay jumbugal moo xam ne dee su ko man dalal sulxajataayi si maari neena bu leen gëstu mbootu nit ñi yéen ñi bu leen ko def dafay jumbugal moo xam ni dee su ko man melal kadaaka jëw moo mi ba leen ko du mbir bu baax xamal xujuraati daal ba gis lii ma wax bëhal Mamadou Gueye di ñëw bu ma ne ma ey nit ñi Mamadou Gueye kat lu muy mel wala xamul leen ni Mamadou Gueye kat di ñëw ah.